kon la maa ngi di ziar bu baax di leen nuyu di leen baal ak baax si koor gi di jaajëfal bu baax a baax xam naa am ñëwaat si Vmix comme ni ngeen gisee image bi ni muy notifié ko muy image bi nga xam ne day maanaam lëkk bi nga xam ne day tourné nii am na ñu ko soxla ak nu ñu koy defee pour mu mën a tourné nii dem ak dikk comme lëkk bi ñu gis nii xam naa tamit ñu am lu ñu leeral laal si diggante bi rek muy comme exemple bu fekkee da nga installé Vmix mu doon ñu ko wax sax fii nii fi mu ne ajouté entrée bi instant nga installé ko nag xam nga bu fekkee da nga koy installé maanaam bi nga koy installé di nga ko war a defee par défaut di nga ko war a defee français bu fekkee da loolu daal état boobu da rëcc nag ba ñëw si ba installé wu noppi léegi ajouté entrée bi mu doon anglais wala espagnol wala leneen léegi pour nga franc fii la paramètre am na ñoo xam ne sax après dañu la xaw a réer léegi fii paramètre baa ngi nii fii nga ñëw léegi nag bu fekkee da nga ñëw mu doon anglais léegi beneen kii lay bind waaye fii daal moo paramètre boo fi duggee pour nga changer langue bi mu nekk léegi boobu see nga xam mu beegu te xam naa tamit ñu préfecture am na lu leen waxaale rek muy benn groupe boo xam ne ñu tuddee Vmix groupe Vmix léegi groupe bi nag li tax ñu koy rek sax maanaam yenn lien RTP mi nga xam ne maanaam ay nit dañ koy soxla léegi du ñoo xam fu ñu koy mën a jëlee muy moo xam FMA yi nga xam ne di am ci surtout nag ci Touba gi léegi lien bu ko lien yooyu nag képp koo xam ne bëgg nga ko am daal moom léegi xam naa après dinañ affiché fi numéro bi sax léegi képp koo xam ne daal bëgg nga bokk ci groupe boobu boo ñoo jëlee PV WhatsApp rek des na la dugal ci groupe bi ak yeneen yoo xam ne daal ci wàllu Vmix si ko xam ne daal am ko ci ay jafe-jafe lépp lu si waaye xam ne tont la jëm si defal ay jàngat incha allah rabbi léegi boo déwee ñi nga ñëw fii ni nga ñëw option bi nga ñëw waaw léegi bu ñëw option léegi kii waaye langage baa nga nii fii langage fii léegi bu fekkee da nga fekk mu def par défaut nag am ñoo xam ne boo kii léegi bu doon français léegi da ngay dugg fii rek sant si ban làkk ka ba defee ak léegi ñoo fi jot a disponible espagnol portugais ak si nga xam si wàllam anglais bu dee arabe dafa mën a disponible si kii bi bu làkk daa doon défaut mu doon beneen kii léegi da ngay fii nga def balancé mu active waaw loolu la ñuy wax pour leerale ko ndax daal ñoo xam ne it affaire bi da leen wéer fu war a jaaree paramètre bi comme mu ñëw si comme la nekk léegi ñu ko comme lii nii fekk da ngaa bëgg a def si Vmix lii nii muy daw ni si sa kii léegi lu mën a nekk la léegi exemple man dama kaa def nii par fond bi laa ko defee lii nag ay kii lu mu def ba enregistré ko nii mu doon ko xam léegi dama ñëw rek pour ma bañ a gën kii léegi bu fekkee lii nga bëgg a def nii rek exemple xam nga ajouté benn vidéo léegi su ma ajouté benn vidéo ñu kii ba suñu loxo pour gagner le temps du bañ a gudd nga xam ci vidéo bi léegi su ma ajouté vidéo bi les vidéos su nga ajouté vidéo bi léegi ma bëgg comme li ko bi di daw nii léegi damay jël sama comme am li ko nag ma am lu mu si waxaale maanaam bu fekkee lu ko bi pour mu normal il faut nga am dagg ko ba mu kii ba nga def ko benn carré ba mu rond comme loolu laa nga programme waat ko ba mu normal exemple xam nga jël benn fi exemple rek comme exemple la comme li sans ki ab direct la moo programme woon léegi nag def ma astuce bi comme li jox exemple rek léegi bu ñu fi ajouté ay entrée xam nga beeku dañu waxoon addition léegi su ma ajouté une entrée
su ma ajouté comme dama ñëw si fii nii léegi bu ñëw fii nii si premier kii bi ma ajouté ma ok ma ñëw ma tijjee ko léegi boo cliqué ñaari yoon rek dana ubbeeku wala nga boo foncé nga ok jéglu baax xaw naa 10 léegi ñu xaar mu ubbeeku léegi bu ubbeeku bu ñëwee nii léegi fi nga ñëw fi mu ne fii nga ñëw ki nga fi ma bës ma tourné waat fii nga bës dina la yóbbu si photo yi nga xool fi sa logo nekk exemple comme su ma jël sama logo bi ma jël bi comme bii nii ma jël ko nii léegi ma su ma ajouté rek day dugg léegi dugg na léegi ma xool léegi moo nekk nii ma ajouté ko ñëw si timeline bi ci kii bi vidéo bi yaa ngi gis ni mu mel nii comme ni nga ko gisee nii ngi logo bi ni mu mel léegi logo bi li tax ma def nii maanaam ak espace yi nga xam ne da koy wàcc di ginde bi dina soo ko bëggee kii da nga koy programme maanaam si logo bi nga jël fex ko defar ba mu doon vidéo ba mu kii boo xam ne day doon benn logo boo xam ne day carré bu carré ba noppi nag maanaam nga fex ko orienté ba nga xam ne maanaam xam bii boo xoolee bii logo bii moo doon bii rek bii la même lu ko benn bi rek waaye bii nii daa am nu mu ko def ma jëlaat beneen photo boo xam ne comme instant photo bii nii boo xoolee ma teg nii solo bi li ci benn photo laa jëlaat lu ko bii nii teg ko si kawam nga xam ne vidéo bi léegi lu ko bi daa doon vidéo lu ko boo xam ne daa carré nga xam ne bu carré léegi maanaam pour buy daw maanaam espace yi pour bañ see nekk espace yi tamit nga mën am ba comme nga xam daal day doon lu présentable daal ni ko loo xam ne koy jën teg ko ni li ko bi xam li daa xaw a xorom léegi da ngay ñëw am lu ko bi nga jël su lu ko bi nga di kay fexe ak foo ko ma defee moo xam Photoshop la ak Pixar yooyu ko ma defee nga fekk xaa defar ba daal ba mu doon vidéo lu ko boo xam ne day carré sax xam ma jëli sama logo bi comme logo bii ne ma jël teg ko xam ni gis ni muy mel léegi sax su ma ñëwee comme ça mu ñaat comme noonu rek léegi ma jël ajouté fii léegi ma jël logo bi ma jëloon jël beneen logo comme logo bi ba xam defar naa ko normal xam ne dafa présentable waaw image exemple naa wàcc bi nekk sax waxal bu di photo léegi am na mu nekk sax léegi lu ki moo am moo nekk nii de léegi bii la su ma ajouté fii gis nga ni ma ko programme dama koy def mu carré nii am ni nag du ko defee si Wimix waaye si sa application moo tax nga koy defee léegi su ma defee ma génnaat léegi naa xoolaat dinaa bisaat 2 bi non bi normal du ko bii de lu ko bii xaaral ma xoolaat la fu mu ko dekkit la xamul sax yi dana xaw a gudd nag ak fii loolu fu ñu ko defati sax lu ko bee réer moom waaw bëri vidéo ak photo moom nga bëri lool waaye xam naa daal ni leen ko expliqué noonu mooy comme noonu daal la nga koy defee pour ma bañ a guddal vidéo bi photo bi daal da nga fexe ba mu doon photo boo xam ne day doon photo day bañ doon da nga koy programme ba mu doon photo bu carré photo bu carré boo ko defee normal rek maanaam boo ko defee boo ñëw boo tegee rek kii bi dana normal xam naa pour bañ a guddal kii bi xam naa photo bi ñu defati lu ko boo ñu réer wax fi ba am montage bi ñu ko fii de am naa daal pour ñu bañ a guddal vidéo bi tamit ku ci xaw a daal amaat ay sikk-sàkk ak i jiixi jaaxa boo ñu defee si rek xam naa dañ ci gën a indi ay leeral waaye daal noonu daal xam naa lañ koy defee pour logo bi pour mu mën a tourner tour normal bu présentable il faut nga defaral logo bi defaraat def ko ba mu carré nga xam léegi bu ñëwee rek maanaam day mën a tegu normal comme bii comme ni ma defee sama bos bii rek
léegi comme bi fond vert la koy defee comme ni muy tourné nii waaw comme ni mel ni xam nga waaw ñaari boo xoolee am na différence noonu la rek xam naa ñi ngi jéglu baax a baax ci guddóo bi loolu daal xam nañu indi pour leeral leen ko di leen jox digg daje ba beneen yoon xam naa tamit lépp loo xam daal am na ci ay leeral si yu misi dana ñëw leeral ko si kàttanu yàlla kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Serigne Touba jërë ngeen jëf